jërëjëf yàlla ci mbaax gi jërëjëf yàlla ci maat gi amuloon kemta amooy doom doonuloo kuy réer kay juum mat nga zaahir mat nga baatin suma jàqe yaa ki may tim may nga may doom dellu may ma di Qur'an. Ar-Rahmaan Ar-Rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin usalli wa usallimu ala al-mab'uuthi rahmatan lil aalamiin nabiyyina muhammadin wa ala aalihi wa ashaabihi ajma'iin. mbokk yi topp fiqhu asmaa'illaahi al-husnaa ñoo ngi leen di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. jataay yi jiitu yépp mën nañoo wax ne laltaay la woon lañ jublu woon dëgg-dëgg mooy liñ bëgg a tàmbali tey jii mooy leeral turi sun boroom yi subhanahu wa ta'ala. tey tur wi ñuy leeral mooy Allah ak al ilah. Allah al ilah li ñuy njëkk a wax mooy mën nañoo wax ne reenub wala buutub al asmaul husna bu fekkee ne sañes naa wax loolu nga xam ne mbooleem turi yàlla yi da caa daje mën nañoo wax ne ñetti tur la nga xam ne lañuy wundu mën nañoo wax ne day dugalaale mbooleem asmaullah muy allah muy ar-rabb muy ar-rahman. ñetti tur yi nga xam ne ñëw nañ ci fatiha toftaloo ni ma ko tuddee allah bismillahi arrahmani arrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim. ndax dañuy wax ne turu yàlla yépp mën nañoo wax ne ci ñetti tur yi lay dellu. ndax boo ne allah mboolem sifaatul uluhiya dugg na ci biir, melo yi uluhiya yépp dugg na ci biir. boo ne ar-rabb dugal na mboolem sifaatul rububiya, waaye boo ne ar-rahman dugalaale na mboolem sifaatul ihsaan wal juud wal birri, maanaam al asma wa sifaat. su ko defee ñetti tur yi sun borom yàlla da ko dugal ci biir fatiha. ibnu qayyim rahimahullahu taala nee na i'lam anna hadhihi surata ishtamalat ala ummahati almatalib alaliya atamma shimal wa tadammanatha akmala tadammun fashtamalat ala at-ta'rif bilma'budi tabaraka wa ta'ala bi thalathati asma marji'u al-asma'i al-husna wa as-sifati al-'ulya ilayha wa madaaruha alayha wa hiya allah wa rabb wa rahman. wa buniyati suratu ala al-ilahiyati wa rububiyati wa rahma fa iyyaka na'budu dañ koo tabax ci ala al-ilahiya wa iyyaka nasta'in ñu tabax ko ala rububiya. sàkku al-hidaya yàlla gindi la teg la ci as-siraat al-mustaqim nee na yaa ngi koy sàkkoo bi sifatihi ar-rahma. nee na alhamdu nag làmboona ñett yépp ndax yàlla kuñ sant la fi ilahiyatihi doon ku ñu sant fi rububiyatihi doon ku ñu sant fi rahmatihi. ibnu qayyim rahimahullahu taala mi suñu borom yàlla may dégg lool mooy wax jooju. nee na saar wi di fatiha mën nañoo wax ne mbooleem càkkute fi gën a kawe maanaa daf ko ndar képp, ndax làmboona xamle ki ñuy jaamu tabaraka wa taala jaare ko ci ñetti turam yoo xam ne mën nañu wax ne al asmaul husna yépp ak as sifaatul ulya ci ñetti tur yooyu lay dellu. mooy turu yàlla yu rafet yi, turu yàlla yu jekki te taaru ak meloom yu kawe yi muy allah ar-rabb ar-rahman. nee na saar wi dañ koo tabax ci ñett al ilahiyatu wa rububiyatu wa rahma.
bi nga ne iyyaka na'budu yaa ngay joxañ allah ndax moom dong mooy kuñ war a jaamu ilaah li mu tekk mooy al maabudu bi nga ne wa iyyaka nasta'inu yaa ngay joxañ ak rububiya ndax rububiya dégg nga moo lay joo ci ngay sàkku ndimbal ndax xam nga ne mooy doxal say bir rububiya daa taxaw ci bind la moom la di doxal say bir gannaaw nag amul menn mbir moo xam ne mën nga caa dugg mu sotti te neexu ko kon faaw nga delluwaat ci sa rabb sàkku itam gindeeku gi ngay sàkku mu teg la ci xàll wu leer nañ xàll wu leer wi ta jub xocc def siwu ba aljana yaa ngi koy sàkkoo ci sifa arrahma ci yërmandeem kon asmaullahi alxusna mën nañoo wax ne allah moom lañ ci tàmbalee allah moom lañ ci tàmbalee moom tur la woo xam ne mbooloo ci waroom xam-xam yi nee ñu mooy ismullahi al azam ismullahi al azam mooy tur wow ku ci ñaan yàlla mu wuyu la ku ci laaj yàlla mu jox la tur wii nag dafa am ay xasaais dafa am ay jagle yoo xam ne moom ko ta ko jagoo bokk na ci ay jagleem mooy lalu gi mboolem tur yàlla yi di dellu tur yàlla yépp dañ koy wéer ci tur wi nga xam ne mooy allah borom bi day wax ne walillahi gis nga walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha yàlla waxut walirrahmani al asmaul husna waxut walil jabbaari al asmaul husna dane walillahi al asmaul husna noonu allahu la ilaha illa hu lahu al asmaul husna allahu la ilaha illa hu huwa allahu alladi la ilaha illa hu alimul ghaybi wash-shahada huwa moom kan allah arrahmanu arrahim huwa moom allah alladi la ilaha illa hu almalik alquddus alsalam almumin almuhaymin alaziz aljabbar almutakabbir subhanallah amma yushrikun huwa allah gis nga door a indi alxaaliqu albaari almusawwir lahu alasmaul husna dañ naan arrahman arrahim alxaaliqu arrazaqu alazizu alxakimu min asmaillah loolu la ñuy wax arrahman day ci tur yàlla yi la bokk arrahim day min asmaillah arrazaq day min asmaillah waaye kenn du wax allahu min asmair rahmanir rahim kenn du ko wax kenn du ne allah min asmail aziz kon mën nañu wax ne bu su fekkee ne bëgg nañoo indi turu yàlla yi mooy nekk ca bopp ba bokk na ci lu mu jagoo moom tur wi mooy mbooleem al asmaul husna lam wundu moom da koy yóbbaale daf ko waabale daf koy tegtale itam bil ijmal mbooleem tur yàlla yi ngay gis yépp moom mi dong la ñuy tafsil moom la ñuy faram fàcce ndax tur yàlla yi day leeral meloy ilahiya maanaam melaw ilahiya nga xam ne mooy melaw màgg di melaw mat kon mën nañoo wax ne mooy turu wi nga xam ne mbooleem tur yàlla yépp yu rafet yi moom la ñuy leeral bokk na ci ay jagleem mooy moom alif ak laam googu ci nekk boo ci dugaloon yaa sax du dañ te loolu miinuñu ko ci arab miinuñu ci arab lu am alif ak laam di alam nga dugal ca yaa ba noppi alif ak laam nga des fa waaye dañ naan yaa allah la ñuy wax alif ak laam gi daa mel ne ab xaaj la ci boo xam ne mënta dañ bu dee mbooleem asmaul husna nag soo ko doon woo da ngay dindi alif ak laam ga kenn du wax yaa arrahman kenn du ko wax kenn du wax yaa arrahim kenn du ko wax yaa alxaaliq kenn du ko wax looy wax yaa rahman ngay wax yaa rahim ngay wax
yaa xaalix ngay wax waaye moom boo ñëwee ci tur wi faw alif ak laamam googu noonu danga ko ci bàyyi. bokk na ci ay jagleem mbooleem azkaar yi yonent yàlla Muhammad jàngale yépp boo ko xoolee tur wi la lëkkalool. dañ naan laa ilaha illa allah, dañ naan allahu akbar, dañ naan alhamdulillah, dañ naan subhanallah, dañ naan laa hawla wala quwwata illa billah, dañ naan hasbunallah, ba ci istirjaa sax dañ naan inna lillah, bismillah. kon mën nañu wax ne azkar yépp tur wi lañ àndal, day mel ne mënuñoo taqali ko ak moom. soo doon kàbbar faaw nga tudd ko allahu akbar, boo dee sant alhamdulillah, soo dee indi maanaa li ñuy wax laa ilaha illa allah moom nga indi nga xam ne ci la ñuy dugg ci lislaam. man ngaa wax sax ne mboolem azkaar yi rek. bokk na ci ay jagleem mooy tur yàlla wi gën a bari lu mu ñëw ci alxuraan. ñu bëree bari xam nañ ne tur wi maanaa nee na xas ci alxuraanul karim waaye duñ ci bàyyi xel lim ci ñëw. allah ñëw na ci alxuraan 2 junni ak 2 téeméeri yoon, 2 junni yoon ak 2 téeméeri yoon ñëw na ci alxuraanul karim. am na sax saari alxuraan yoo xam ne laay ju nekk rek da nga ko ca fekk, lu mel ne suratul mujaadila maanaam amul jenn laay ju nekk ci biir saar lu may nga xam ne tur wi mi ngi ci. loolu nag gisuñu ko ci yeneen tur yi ci des. su borom yàlla ubbee na ay saar ci tur wi maanaam ay laay laa bëgg a wax, yàlla ubbee na ay laay ci tur wi lu toll ci 1 laaya ak 3 yoo xam ne ci tur wi lañ ko ubbee. lu mel ne tey nga ne allahu alladi xalaqa 7 samawat, lu mel ne nga ne allahu alladi xalaqakum summa razaqakum. dégg nga mën ngaa wàññi ba am 1 laaya ak 3 yoo xam ne tur wi lañ ko tàmbalee. allahu rabbukum wa rabbu abaikum al awwalin. ibnu qayyim rahimahullahu taala bi muy limal tur wi ay xasaais ay jagle dane wa amma xasaisuhu almaanawiyatu faqad qaala fiha a'lamu alxalqi bihi laa uxsi sanaan alayka anta kama asnayta ala nafsik. nee na am nay jagle yoo xam ne ma ni su ko làmb di ko daj mooy alxasais almaanawiya. nee na yooya ki gën a xam yàlla ci bindeefi yàlla yi muy sallallahu alayhi wasallam moom lay wax di ca waxe nii naan ko yow sunu borom yàlla day mënuma ndar képp tagg la yow ni nga tagge sa bopp rek nga mel. Ibnu Qayyim tekki ne naka lay mën a takke jaglay tur woo xam ne léppi ak mat dafa daje ci moom, léppi aw tagg, léppi ak cant, léppi tedd nga, léppi ak mbaax, léppi ab taar, léppi yiw, léppi tab, léppi baaxe ab jaam. nee na ci moom lay bàyyi ko waaye moo ko moom itam. foofu dégg ak mbaax xamal ne moo ko moom, xanaa kay daa baaxale rek waaye mbaax mbiram la. aw tagg lim ci yeyoo kenn ku ko ci yeyoo amul, te ku yeyoo aw tagg ku nekk itam la nga koy yeyoo lum lay defal lay doon. cant itam noona la demee, màggaay noona la demee. mu ne tur wi suñ ko tuddee ci lu néew dana ca def barke mu bari lool. soo ko tuddee fekk da ngaa nekk ci ragal yàlla dana jëlle ci yow ak ragal. soo nekkee ci njàqare mbaa aw tiis nga tudd ko te mu dëggu ci yow yàlla dindil la tiis wa. nee na ay xat-xat boo ci nekkee tur wi day dindi xat-xat ya da lay dugal ci li ñuy wax yaa nga féex lool. képp koo xam ne da ngaa néew doole boo ci ngoyee yàlla dana la jox kàttan. koo xam ne ku doyadi la su ko tuddee rek yàlla dana ko jox
li ñuy wax al izza maanaam xam nga daa am doy ak doyadi maanaam ñàkk a doy la ñuy wooye ak doyadi nag daa bokk ci la koy jur mooy sori sun borom subhanahu wa ta'ala ku ñàkk saa yoo xamee ne ngooy na ci tur wi sun borom yàlla dana ko mujjël mu nekk gani xina gi ñuy wax nag mooy xina nafs bu yorut lu ne gàññ itam day mel ne ñàkku dara ndax ko am yàlla ñàkkoo dara koo xam da ngaa wéet saa yoo xam ne yaa ngi koy tudd rek da ngay wétliku amul kenn ku ñu not ci kaw suuf lu may nga xam ne boo tuddee tur wi da nga yëg ne ndimbal ñëwal na la amul kenn koo xam ne ngaa loru lu may nga xam ne boo tuddee tur wi lor joojee suñu borom yàlla dana ko dindi amul kenn koo xam ne dañ koo dàq lu may nga xam ne bu tuddee tur wi bu jaaxle yàlla dana ko fat mooy tur wi nga xam ne ci la ñuy ñoree mboolem tiis yi waaye mooy wàcce mboolem barke yi waaye mooy nangu itam mboolem ñaan yi su ko defee nag bu ñëwee ci maana mim yor mooy li turu Allah wala al ilah lim wund al ilah mooy al maabudu ku ñuy jaamu al ilah tur la ci turu yàlla yi ñëw na ci alquran al ilah wa ilahukum ilahu wahid ñëw na wa ma umiru illa li yabudu ilaha wahida ñëw na qul innama yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid su ko defee nag dañ naan prix mi gën a waabale mooy prix mi bàyyi ko ci ibnu abbas radiyallahu an moom dane allah dhul uluhiyati wal ubudiyati ala xalqihi ajmain noonu la ko tekkee ibnu jarir indi na prix ibnu abbas moom mi ci téeréem muy ci tafsiram radiyallahu anhu bi mi firi allah daa boole ñaari mbir mu njëkk ma mooy melawoo xam ne daa aju ci allah te mooy ak uluhiya maanaam turu allah daa lamboo al uluhiya ni nga xamee ne tey al alim dafa lamboo al ilmu xam-xam ni nga xamee ne al aziz dafa lamboo al izzatu ni nga xamee ne al hakim daa lamboo al hikma ni nga xamee ne ar rahim dafa lamboo ar rahma ak mboolem tur yàlla yi noonu la allah lamboo al uluhiya al uluhiya maanaa day melawoo xam ne ci la yeye dégg nga ci la doone ci la yeye mu doon ilah bi maanaa uluhiya gi ci boppam nekk gum nekk ci moom taqoo gum taqoo ak moom ci la doone ku yey ñu jaamu ko ci la itam jaadoo kenn bañ koo fekk si ci melaw wu màgg wii amul genn anam goo xam ne maanaam manis na ko caa fekk si li ñu wooye awsaaful uluhiya nga xam ne ak uluhiya da koo laaj maanaam ci ak mat ci ak màgg ci meloy yërmande meloy mbaax meloy tedd nga yooyu melo ni nga xamee ne noonu la dajee ci maanaam moom da nga koo mënta fekk feneen melo yii ma tudd léegi kum nekk ci moom dong moo yey ñu jaamu ko kon yàlla dañ koy jaamu ndaxte daa am awsaaful azama wal kibriya melo yoo xam ne yépp meloy màgg la yurut wenn melo woo xam ne dañ koy tudd manis ko ca ñàkka wekk lu mel ne nelaw lu mel ne ngëmbentu xam nga wax dëgg yàlla ku jekki ba yàgg rek nga sonn dégg nga tàmbali di nelaw man naa am sax ngay xaran
te laataa ngay nelaw sax yaa ngi doon gëmmentu te yooyu yëpp doonul yoo xam ne mën nga ca dara maanaam ay gëmmentoog ay nelaw ak ay xaran ak yooyu yëpp du ay awsaaful azama doonu ko te loolu ci mbindeef yi nga koy fekk kon dañ koy jaamu ngir ne awsaaful azama mooy du gëmmentu te du nelaw te du lot lépp loo xam ne ak mat la rek akuk màggaay melo yooye daa daje ci moom dañ koy jaamu ndaxte moom dong moo wéetoo li ñuy wooye ak saytu maanaam taxawe maanaam taxaw temm ci lépp lu mu bind di ko doxale xam-xam te lim bind amu ci loo xam ne dañ naan li muy yëg wala lim am ci taxawoom moom yàlla ci ak taxawoom leneen la gën a tuuti da ko amut maanaam melentaan wii ak sànqaleñ wii ak ngootoot wii li ñuy am ci taxaw suñu borom yàlla moog li ngay am ci taxaw yàlla doog ñooyam moo yow sa jëmm ji lu tax mooy yéen ñaar ñëpp da ngeen a doon ay mbindeef moo tax te moom lépp lu mu bind amu ci xafla maanaam amul ak yëgadi ci lim bind wa ma kunna anil xalqi ghafilin moom dong moo wéete li ñuy wax ar-rububiyya mooy di bind ba noppi di saytu lam bind te loolu alqayyum yi dugaloon na ko dañ koy wéetal di ko jaamu ndaxte moo wéetoo yërmaande ju landi ci moom joo xam ne aw melo la ci moom wu takkoo ak moom waaye moom dong moo yayoo ci jël ay xéewal maanaam yóbbu ko ci ab jaam bi di ko dund nga xam ne amul benn jaam bu nekk fii ci kaw suuf lu may nga xam ne yaa ngi dund ay xéewalam ndax nekk fii ci kaw suuf rek mu bàyyi la fi asamaan tiim gii mu la tiimal dong maanaam lu toll ne la nga ca am ci da am nga ci lu bëree bëri bi nga juddoo ba ni nga génne àddina maanaam foofu taxaw rek la tiim ci asamaan ak li ngay dox ci kaw suuf ak li lay bàyyi koo ci asamaan ci am ndox nga xam ne at mu jot sab cër dana ci génn loola lépp moom dong mooy ki ko yeyoo ci ay bindeefam dañ koy jaamu ndaxte moo peeg lépp teet lépp ci ak xam te mbooleem fu xam-xamam nekk bay boo nga xam ne ak xereñam ma nga fowaat ak rafetalam noonu yërmaandem noonu tedd nga am noonu ak noteelam noonu dañ koy jaamu ndaxte moom dong moo wéetoo doylu goo xam ne mutlaq la li ñu wooye alxinal mutlaq bu dee mbindéef mën na laa bañ a soxlaal ci nangam ba noppi soxlaal la ci nangam ni mbindéef yi daanaka ñëpp dañoo soxlaa kenn ku ne am na loo soxlaal sa morom waaye léeg-léeg nag nga àgg foo xam ne si xëy na moom sàngam mii moom soxlaalu ma ko ci lii ndax lii mu yor ni soxlawu ma ko waaye boo ko soxlaalu ci loolu nag mën nga koo soxlaal ci leneen waaye li ñuy wooye alxinal mutlaq moom nga xam ne dangaa doylu goo xam ne daa tinkeeku kenn tënku ko fenn ñu naan moom de bu dee ci lu jëm ci wàllu xam-xam moom soxlaalu ci kenn dara waaye nag lu jëm ci wàllu leneen am na ñum ci soxla déedéet yàlla amul kenn kum soxla ci dara inna allaha la ganiyun anil alamin ni nga xamee ne mbooleem lu mu bind da koo soxla yàlla lépp lu mu bind amul kum bind ku mën a beru mbaa ku mën a dem ak sa bopp yàlla bindul ku mën a dem ak boppam maanaam bi mu la bindee ni mu la bindee ci boppam ni mu la bindee maanaam moo laajut ngay dem ak sa bopp yàlla ni mu la bindee yow doomu aadama ni mu la bindee yow ku dul doomu aadama sax ni mu la bindee yow jinneeg maanaam dangaa mënta dem na ak sa bopp daal boo doon joxee niral ci loolu ni nga xamee ne liir bi tey jii jamono bi muy soog a juddu dégg nga mënta dem ak boppam faaw mu soxla ween woo xam ne ca lay nàmp te ween waa ngi ci ndeyam waaw ween waa ngi ci ndeyam mënta naan am ndox amut mboolem yi ñu naan fii yëpp lenn lu mu ci mën naan amut waaw noonu ngay wax ci loolu yi ngay wax ci liir boobu yi ngay wax ci mbindeef yi yàlla yëpp amu ci kenn koo xam ne mën naa dem ak boppam kenn laa wax du yonent du waliyu du kenn ku mën a dem ak boppam suñu borom yàlla mooy saytu ñëpp a ko aajowoo ci lan ijaad ndax ku mu amulu doo am ñëpp a ko aajowoo ci tadbiir mooy doxal say mbir bi mu la amalee ba noppi xoolal li ñuy wax maanaam ku yàlla bàyyi woon nga doonub liir rek nga am fi maanaam fanweeri at yoo xam ne ab liir rek nga jubluwul ci yow dara jubluwul ci say mbir daal da laa bàyyi noonu rek ni nga ñëwee woon àddina mu bàyyi la noonu nga xam ne tey jii mën naa am ñu dem ba yàgg sax ñu ne
waa addina bépp day mën naa am sax ñu jëmee ñoom seen ku yéeme ci yow maa ndax ne ba nga juddoo ba léegi liir nga xam ne am nga fi fanweeri at yoo xam ne ab liir nga léegi li tee fanweeri at yi doonoo ab liir mooy màggal gim lay màggal tanga koy jaare ci xéewalam yi xéewal yi ngay jëfandikoo di màgg goog yi nga xam ne ko ca aajowoo muy doxal say mbir lu ci jëm ca kawar ga bu fekkee ne daa war a sëq bu fekkee ne lu jëm ci maanaa yax ya bu fekkee ne daa war a yokk lu jëm ci maanaa yëpp rek lu jëm ci sa jëmu ji yëpp rek ci gàttal da nga koo soxla kon ci ni maanaam muy sa mbir daal noonu nga ko aajowoo itam ci mu lay jox looy jëfandikoo yàlla moom bu seetaanoon jaam ñi ñëppay loroondoo ñaari nawet yoo xam ne ndox wàccut fii ci kaw suuf ka nga yaakaar ak ñëppay maase dee koo fi yaakaar te du yàlla koo wékk say mbir te du yàlla yaag moom bu ngeen doon dox ci naaj wu tàng jër ku ci sorut ay dàll yéen ñaar ñëpp a ko yëgandoo bu call meeree ku ci sakkut pexe maanaam léegi nga am ñàkki bët maanaam su borom yàlla ni muy doxale ay biram moom ñëpp la ci yemale maanaam ak njaame ci boppam la nit taqoo nit daa taqoo ko njaame waaw day taxaw ba yàgg mu ne dama sonn te du tuuti daal di nelaw yi nga xam ne moo ànd ak nelaw yëpp ñëw muy ay xara nag yi ci aju yëpp di wëlbatikoo yi ci aju yëpp loolu ñëpp koy def nit ñi dañ ko aajowoo ci seen mbir yëpp dégg nga dañ ko aajowoo ci seen lépp su ko defee nag loolu moo tax ñu war koo jaamu loolu moo tax ñu war koo jaamu loolu moo tax ñu war koo bañ a bokkaale ak kenn koo koy bokkaaleel rek yow sa jëm bopp am xel nga yorut mbaa boo ko yoree itam daanaka tane woo dof bee nga xam daa doppooral ba nekk ci sën ba yéen a yem rek ndax li ñuy wax alquwala aqliya moom ku ko wérle koo xam ne sa force xel mi ngi fonctionné ni mu war a fonctionné moom bokkaale da nga ko sori lool ñaareel bi mooy ibnu abbas bi mu firi allah da cee boole waale weneen melo woo xam ne maanaam ab jaam da koo mënta ñàkk te muy al ubudiyatu jaam ñi dañ koy jaamu wa huwa alladi fi samaai ilah wa fi l ardi ilah mooy ki nga xam ne bu dee ca asamaan sa dañ ko faa war a jaamu malaaka yaa ngi ko fay jaamu nam gën a rafete laa la wax yàlla bu fekkoon ne daa soxla ñu ko jox loolu sax xawta mën a am ci waxin waaye daal ñoo xam ne lam leen sant ci jaamu ña ngi koy def ca nam leen ko sant nga xam ne moom duñ ko mooy benn yoon lool malaaka yi doyoon na ci bu fekkoon ne loolu la waaw malaaka yi amu ci kenn koo xam ne dana mooy yàlla amu ci kenn kuñ mooy yàlla amu ci kenn koo xam ne itam maanaam la sa morom di jaamoo yàlla sa yoon da caa nekk yow bu dee def sa morom day jaamoo sujjóot te yow ngay jaamoo rukkoo sa yoon nekkul ci sujjóotam boobee ci su rukkoo bi ngay lijjanti te it noonee nga sujjóot ba bu fekkee da koy jaamoo ci sujjóot ba du la ma su sàppi mukk sujjóot ba day gën a neex ci yow maanaam waxtu nekk mi ngi gën a neex ci yow waaw su borom yàlla subhanahu wa taala kon moom ilaaha la ci asamaan mooy ku ñu war a jaamu la te ñoo ngi ko fay jaamu ilaaha la itam ci kaw suuf ñu ko fiy jaamu itam ñi nga xam ne am nañ ndimbal ñu ngi koy jaamu ñoom tam waaye ñu ci bëree bëri amuñu ndimbal nag ñu ci bëree bëri suñu borom yàlla da leen di seetaan ci ak xam-xam nag bu xóot a xóot boo xam ne ca la sukkandiku ba seetaan leen ndax yàlla xam-xam bi moo bëri mi ngi mel ne tey jii maanaam ñu am luñ génne ci suuf nii rek mu nekk maanaam li ñu xam mbell waa ji xam lool yi génne ci suuf am na ci yoo xam ne koy teg nee moom bu fekkee ne daf ci liggéey oto wala bu fekkee da ci am lu mu ci liggéey am na ci yu muy taamu di ko ca liggéey maanaam yooyu génn am na ca yoo xam ne gis na ne yii ñoom mën nañ li muy def li mu bëgg li yii ñoo ko man am ca yoo xam ne bu leen ne sut rek dafa la leen teg yàlla ci boppam dafa am ay jaamam yoo xam ne si maanaam dañ leen bind ba noppi waaye yàlla xam ne ne ñii ci boppam yeyoowuñ ndax ci loolu xam-xam bu xóot la mi ngi mel ne li wax ci alxuraan ne am na ñooñ bu ma xamoon ci ñoom wenn yiw maanaam bu ñuy jàng alquranul karim danañ ko dégg te danañ ko jariñoo walaw alima allahu fihim xayra la asmaahum kon moo leen koy dégtal nam defoon jinne ye nga xam ne moo leen xiir ca barab bañ dem fekk fa kuy jàng alquran mu jëf xiir leen ci ñu diglu ko jeexitalu ca soppali ko ay duaat kon waa asamaan dañ koy jaamu waa suuf dañ koy jaamu mu neex leen mu naqari leen fi toll yow mi nga xam ne si nangu koo jaamu sax mu neex la mu naqareel yaa ngi koy jaamu maanaam kay xanaa taw an aw karahan la ñu lijjanti
boo xëyee tawat léeg-léeg nga am ca raglu ba maanaam ca hôpital ba ay weer yoo xam ne sëñ bi maanaam mënoo xëy na nga daan xëyee kon kay maanaam da ngaa nekk ci ak noteel koo xam ne si maanaam li mu bëgg ci yow mi ngi koy def mi ngi koy boo xiifee noonu ak yi ci bëree bëri yoo xam ne si maanaam sa cër yi ña ngi cay topp seen borom subhanahu na ko yàlla bëggee rek noonu la ñuy dox ñoom du fekkee ne yàlla daa dogal nga war a ñàkk noona ngay dundee mënoo lijjantee la jën ba jox sa bopp waa addina bépp ñi ci doon ay milliardaires rek ñëpp ci am bu ñu jugoon ngir bëgg laa dimbale itam te yàlla dogal ne ak ko war a ñàkk nga ñoom seen njëbo ñooy mujj ñàkk rek ñooñee bëgg laa dimbale ñooy mujj ñàkk kon waa suuf ak waa kaw ak ñoom ñëpp dañuy dox ci iraadaam maanaam ni mu bëggee la ñuy doxe fi ne amul kenn koo xam ni nga bëggee ngay doxe maanaam ni nga bëggee ci ak beddeeku léeg-léeg da ngay bëgg dara yàlla bëgg la neen la yàlla bëgg loolay dox bu dee ab yonente sax day dugaale ci biir ab yonente boo gis li mu bëgg ci nit ñi mooy ñëpp gindeeku waaye yàlla ci boppam li mu bëgg kaw nan la mu bëgg kaw nan mooy am moo tax maam Nuuhin wax na ko nee na leen walaa yanfa'ukum nushi man saa laabiire gii may xëy di leen ko laabiire dara la leen du jëriñ bu fekkee ne in aradtu an ansaha lakum bu fekkee ne ma leen bëgg a laabira iraada boo xam ne si kaw ni shar'iyya la man ni ma ko yàlla sante shar'an mooy dama bëgg maanaam laabira leen loolu moo dul am njëriñ bu fekkee ne in kaana allahu yuridu an yughwiyakum bu fekkee ne allahu arada iraada kawniya wa qadariya bu fekkee da leen bëgg a ighwa man daal su boobaa nag du ma ci man dara ndax huwa rabbukum nag waaw huwa rabbukum nag mooy seen borom moom yàlla subhanahu wa taala kon yàlla suñu borom ñépp maanaa ci ron ak kilifteefam la ñuy dox waaw xoolal sëñ bi guddi gi nga xam ne maanaa da koy indi ak di ko yóbbuwaat nga nekk ci biir buy ñëw loo ci man buy dem loo ci man léeg-léeg sax sa yitte du jeex léeg-léeg sax sa yitte yi nga amoon rek du jeex wante teew guddi gën a ñëw maanaam fii ci kaw suuf kenn koo xam ne mi ngi fi seetantal ni mu war a seetantale day gis ne ñëpp dégg nga ma dañuy dox ci ron ak nammeelam di dox ci ron coobareem dégg nga ma ñi nga xam ne nag dañoo am tawfiix moom dañ koy jaamu seen kem kàttan ci seen xol ci seen ruu ci seen wax ci seen jëf sun borom subhanahu wa taala boole na ñaar yëpp ci laay yu bëree bëri ci la ñuy jeexal insha allahu taala xoole bi mu ne innani ana allah laa ilaha illa ana lu mu ci rek faabuduni wa aqimi salata li dhikri Moussa la ko waxoon ne ko man mii may yàlla nee naa Moussa dégg na keroog loo xam ne si bu ko yàlla dégg nga ma maanaam bindewutoon bindin woo xam ne war naa mën a dégg loola kon moom foofu la naan te sax benn yoon mu jeex waaw innani ana allah man mii maa yàlla loolu la ko wax ne ko amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku may man laa ilaha illa ana ne ko nekkoon fa'budni waaw nekkal ci santaane bi te mooy nekkal ci li ma la sant mooy jaamu ma lu fi waaye def lu dul jaamu yàlla nekkoo ci la ñu sant wa ma arsalna min qablika min rasul illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'buduni yàlla nee na musuma yebal lenn ndaw ca la jiitu yow Muhammad lu may danaa ko wax yu waale ne ko man dong lañu war a jaamu kon nag jaamu leen su borom yàlla itam mi ngi wax ne fa'buduhu wastabir li ibadati hal ta'lamu lahu samiya rabbu samawati wal ardi wa ma baynahuma moo jiitu fa'buduhu mooy jaamu ko te jaamu gi nga koy jaamu itam nga mananteeg sa bakkan ba muñ ndax taxaw gi nga taxaw fii di julli juróom foofu laaj na muñ aw sabru ala taa ndax bakkan bi bu sañoon maanaam kenn du ko tee fi barab ab diggante bu yàgg bakkan moom daa bëgg maanaam nekk ci li ñuy wax ay muraadaam rek maanaam jékki-jékki rek ñu téye ko fenn dégg nga muy def loo xam ne si wax dëgg amu ca dara moom loolu daa metti bokk ci yëf yi te itam kenn boolewu la ci ndax ci jëmu ji la nekk moom bakkan bi ci jëmu ji la nekk waaye bu ñuy julli nii fi mu toll nii tembe ci ñi julli nii ko yàlla bëggee taxam may wax nag dara la ci amul xanaa daa toog di seeraat rek dafa day seeraat rek
joxuñu ko ci dara lañ ko joxut mooy ki am ixlaas dëgg-dëgg nga xam ne moom yàlla dong la bàyyi xel ci rukoom yeeg sujootam yeeg subhanallah yeeg dégg nga ma nga bakkan bi moom daanaka ndeysaan moom daal day seeraat rek te loolu xam nga lu metti la waaw ñàkk giñ ko ci ñàkk boole loolu metti na lool ci moom waaye maanaam am na ñooñ maanaam mënuñu loolu maanaam ñoom saa buñ duggee rek faaw ñu joxaale ko ëpp cëram moom tam waaw ñooñu nag ñu bëree bëri lañ yàlla ñu yàlla sama borom subhanahu wa taala sàmm ba di ci génne ndànk-ndànk ndax génn ci maanaam génn ci ne nu yomb yàlla moom daa bëgg itam ngay def li ñuy wax nga góorgóorlu tuuti daal dox tuuti walladina jaahadu la wax jaahadu walladina jaahadu fii nag fii ne ñu bëree bëri ñoo mën a yem rek maanaam lii jaamu laaj dëgg lim laaj nga xam ne seen bakkan du ca am dara addina du ca am dara xam nga bakkan moo bëgg ay tagg ak ay kaw-kawal ak yooyu yëpp bakkan na ko bëgg ay siiw ak yëpp bakkan na ko bëgg te suñu borom yàlla moom wax dëgg yàlla lim la sant rëy na rëyin woo xam ne moom mi la ko sant maanaam ni mu jaadoo nga defal ko soo xalaatee tuuti rek war caa génn nag mboolem loo xam ne bokku ca alxuraan nee na ala lillahi diinul xaalis yàlla ci boppam maanaam la gën a sell loola moom lay jël li wolof naan kooku buur la wata boor lay jëfandikoo kooku buur la wata boor yàpp wata boor lay jëfandikoo maanaam yàpp wu fanaan wala woo xam ne si dañoo am ñetti fan déedéet du ko laal moom kay ca yees na mu yeesa rek suñu borom yàlla mi itam mbaa jaamu gi muy jaamuloo jaam ñi maanaam day bëgg ñu génn ca seen bakkan ya génn ca jaam ñi nga xam ne dañuy dund ak ñoom nga xam ne yow jamono bi ngay julli soxlawoo kenn ko naan la yaa ngi julli soxlawoo kenn koo xam ne mi ngi lay naw ci julli yi booy dem ca jaba sax di jënd dara sax doo soxla kenn koo xam ne fii day sukkandiku ci jaamu gi ngay jaamu ak woote gi ngay woote ci yàlla ak feeñ gi ngay feeñ ci léeg la ci télé yeeg mu bëgg caa sukkandiku ba di la wàññeel ak yooyu yëpp nga xam ne ci la day mel ne yooyu ci la am na kenn ci salafu saalih koo xam daa dugg ci benn daa dem ci benn ja ndeysaan di jënd am courant waa ji kii xamu ko wàññeel ko kii mooy diw ak diw rek waa ji génn mer lool bi mu génn dafa mer lool sax naan dee nga ne suñ diine ji dañ fi nekk di ko jaay ma ne loolu day bu doon suñ jamono ji ndeysaan bari looy feeñ ca télé ba nit ñi xam la looy feeñ ca kii ba tax daanaka boo jógee da ngay mel ne sax loola moom ngay bëgg nag maanaam di ci dund nga xam ne ngay dugg ci pour ña la xam ñoom ñu lay wàññeel ak di la ila axiri waaw yi fi ak jafe ni nga ko gisee nii defut lu yomb de waaw li wér te wóor mooy yëf yi yombut yàlla xam na ko laa la wax nii bakkan moom sëñ bi li feeg nga xam ne féraluñ ko moom ak gone dong la nàmp dong la xam waaw man naa nàmp am ñaar fukki at buñ ko waxoon ne ko dañ lay feral moom day defee ne nàmp dong mooy ak dund ana ko bëggut siiw lu may koo xam ne si daa xam yàlla ci boppam ak màggaayam ana koo xam ne bëggut lu mu jox nit ñi ba àggal nit ñi di ko ca taggaat lu may koo xam ne daa xam ne nit ñi seen tagg amul benn njëriñ ay gars yi ñëwoon nañ sallallahu alayhi wasallam maanaam naan ko xanaa nun xamoo ne nun sun tagg dafa am solo lool nun moom sunu tagg maanaam zeyna la waaye sunu ŋàññi cheyn sala neen yonte bi neen daaka wallah neen kooku yàlla la mais li ngeen di wax nii loolu du melaw nit loolu melaw yàlla mooy koo xam ne kum tagg rek nga mën a siggi yow mën a siggi waaye koo xam ne si ñàkk naa laa tagg rek nga am jafe-jafe kon nag turu suñu borom yàlla woowee ñu wax allah mi ngi noonu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax lépp loo xam ne noo ngi koy def mu doon ak jaamu ñu jox ko ca namu jaadoo jox ko ca nam ko yayoo te mooy ñu bañ caa dugal dara joxe ko noonu rek loolu nag yàlla ci dimbale nit yàlla ci yàlla sama borom dimbale wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin